waa Tëngéej moo jiit wuy sama ndey doxal ak moom moo jiit wuy yaay adi ko ma tax ko yow fay booy moo jiit wuy sama ndey arrière ak moom moo waay ay waay adi ko ma tax ko yow may booy moo jiit ayo affaire daa war a jóg nag daa war a yëngu ab li daal ba fi mu ne man dañ jotoon dem de yàgg na waaw kenn doxatul lool man 1000 francs sama capital waay këla du kii abaa yow li nga bokk foo ko jëlee koy jaay danga koy jaay foo ko jëlee ngaay laa ko jële ngaay waaw ngaay am na yi dàll yu màggat dañ ma ko yónni xam nga kii mooy ban saaru booy kii mooy booy yi nga xam ne bu gaa yi naafile ci biir jàkka ji ña nga ca buntu jàkka ja ngir lan ramas dalli jàmbur ya fa ne ngir yóbbu jaay nii la ñuy def ci weeru koor yi te jàppal na boy ya dugg ci baay sàcca wax la ma fi ban sàcc daal koo gën a ba sàcca sàcc ma xam daal nga booy bi yow waxe boo tege ba doole wuyu bul door da ngaa ne ci ramadan dañ bul ma ko door jox pour ma boy jaay ko doo noppi sàcc nga ngay may wax la bay damay nangam bul bolong de da ngaa ne ci ramadan de booy dama bi dee ci kasam kii mooy booy xanaa xam ne kii mooy booy loxo ci poos mooy loxo ci boobu may dégg booy bi mooy booy loxo ci poos mooy booy bi daan sàcc ginaar di sàcc ginaar ba wutal ko polaaye mu ni fa ñëpp dama gis ma sàcc doo tëj sa lamiñ yow doo tëj yow gën a rattaxle da nga tëj wala doo tëj waaye yow booy bi sàcc na ginaar ba wutal ko polaaye mu ni fa ñëpp polaaye ba song polaaye jàmbur yi di sàcc rek dee kay kii di sàcc bu mag wayu jaalam wii kurpeñ dañ ko dóor tip da nga dee ci kasam ma may naxa ah ban sàcc kii bu Dafa dee dóor xaaral bul dóor yóbbu kasam bàyyil ma yóbbu ko brigade ndax booy yi ku leen bàyyi ci réew mi ñu taf ko jaay brigade allez ay ca jaawal maa da ngay jàng sàcc waaye boo bañ nga naan sàcc ajjot ku sàcc ba nii la ñu def bu paa yi tegee seeni maraakis ci bunt bi bu ñaa Allahu akbar fekk ñoom ña ngay ramasse ku fi ramassé te maraakis bu bay yàq fay xoolal taximan bële nag kala la muy lëggee affaire bi man daal noo seet li man daal man dangay waaru quoi lii allez ça va ci loolu ça va ana daga bagage yi yaa ngi dégg jàmm daga coore yi taxale yeeg karang-karang te pourtant attention de brigade bi gars yi dañ doon interdit sax yoon ni coli ci koor yeeg tatouage ci yaram yeeg yooyu di ko doxee mais ak yow moom ak yow tout est possible mais père lii salen des major la rek lii du dara. mais dëgg avec des tout est possible waaw tout peut être quoi yow t'as compris ci koor lañ nekk gaa mais nag xam rek waaw mais dëgg mbër moom mbër bu nekk ak bàkkam waaw mais ci koor lañ nekk loolu am na cumikaay mi ngeeg man yow déedéet xanaa joomi nga wala dama lay jëlee grand yof yóbbu la dëkk ba utal ma fa cumikaay ma yor ko waaw mais wuy ma pour à part loolu noonu pour avant ma yor cumikaay yeeg yenn kii yooyu am na lu ma xalaatoon quoi dama xamul nag déjà xam naa ni dara war quoi loolu lan la noonu xam nga juste benn yëg-yëg la quoi benn yëg-yëg après ma amee yëg-yëg bi dugg na quoi ci man bi mu duggee am na lu mu def ci man quoi jot naa am lu sax lu mu brisé loo xam ne yàq na ko ci sama biir kii quoi mais à la suite la maîtrisation bi ba maîtriser affaire bi ci laa de tekk taw na tey ma la séeré seen naa la 2 fois de première fois ci côté rope bi ci studio bi kar naa la dem ba lay woo ba mu yàgg ma ne non duma la woo bu ma la woo naa def infraction te bëgguma def infraction mais rek après à la suite xam nga léegi nii quoi la ma affaire bi dikkaat dama leen nar a ëpp chance waaw mais gis nga mbaadu kon du yomb boo demee du yomb des major ak per boo demee du yomb boo demee man daal danaa sala man daal bëggoon naa daal man demal xam nga samay affaire dama koy bëgg a def affaire de rapidité yooyu quoi affaire de xam nga ndax suñu couple nar naa graaw waaw mais dëgg la day baax xam nga defaat ko waaw mais per gis nga lii te sutoo ma noonu sax waaw sutoo ma sut yooyu non per nag maa la xaw a sut noonu mais yu ndaw yooyu mais fii rek nga may sutee mais sut yi après loolu du feeñ quoi mais du feeñ maag yow mooy loolu waaw nan laay def ba maag yow kii quoi mais pour ci per ci koor lañ ne ci koor lañ ne
d'accord mais nañ bàyyi ba koor gi jeex buñ naanee ndox. lay gën a neex mais attends mais yaa ngi defar beneen job yaa ngi job beneen affaire maa ngi pare deuxième single. mooy deuxième single gëm sa bopp. gëm sa moo bopp war a génn après koor gi. ci Ok. loolu lañ nekk featuring Papa Sa. ah yaa Papa Sa yaa ci defar ba am mu baax ñëpp. ah waaw yéen a ci kii quoi bio quoi waaw. mais dana génn bala yàgg non semaine Korité bi lay génn incha allah. ah kii ci loolu Korité lañ nekk waaw. waaw mais dëgg dafa war a ñëw te gars yi na mën a la de surtout ak day ñëw sax. te grand yo man day dem ba dootoo moomati sa bopp. Waaw, mu nice waaw. bu mu génnee ñëpp ma topp des ana yeneen son yi des ana album yi. Dëgg- mais dëgg. ñoo ngi ci di liggéey xam waaw nga mais dafa day ci ñëw dawul dikk ci waaw loolu mais lañ day nekk. ñëw mais ana affaire bi daan ne fii di kii ana affaire ba may rey man xool ko mel na ñàngoor tatouage bi. ki dafay daaneel yow Lii dara tatouage bi def- day xoolal day rey keneen ku dul man kii waaw mooy leen ñu bëri mooy leen ñu bëri ay femme des major la dëgg des dëgg fi lay yëngu dëgg fi lay dëgg fële quoi. waaw mais wuy ma mais per ba yaa ngi préparé affaire yaa ngi am yaakaar bu baax que ni ak disque d'or yi disque yeeg collier jamaa gis yeeg nga waaw platine yi day ak am disque d'or yi platine yeeg ñu dem ba taxaw Amérique ñu naan des waaw major amin waay per waa per daal fi lay fële li daal nga may ñaanal docteur honoris causa amin allahumma amin yooyu war ko ko mën a am ci barke koor gi mais yaa ngi koy liggéey yaa Dama ngi koy koy am liggéey sax yaa ngi per, koy incha job allah. attention ay mu naaj boobu waaw, mu waaw, naaj bi attention ah per tey kontaan naa nag mu naaj bi de ah per maa ngi doo xam lu tax xale yu jigéen ñi di la wër Grand Yoff da nga fa yóbbu disque d'or déedéet amin Grave. allahumma amin mais per à partir d'aujourd'hui maa ngi ñoo far del jaar studio ba bi fii soriw la doo fay fi jaar nga monté ndax xam naa attention de ku gis kuy dem da koy xam te yow xam naa ne moom yàgg da ngay dem da ngay yaa dem wax lii yëpp mais da ngay dem mais non per yow foog nga da defoo ngay dara da mais ngay xoolal dem maa ngi doo comprendre lu tax xale yu jigéen ñi ne yow la ñuy wër ci lan dina la na moo dara yaa ngi show ak ni nga mel ni ak toni bi sax xam naa boo wàccee moom gën fee toj kon mais boo per réglé na nga jaar kër ga yow foog ñu waxtaan non yow damay ñu xam jaar ci des gàll major yëpp damay jaar jaar ak kon kër mooy yow tamit yow defar kay ba mu baax da léegi wuy ma bàyyi ma xel maa ngi lay bàyyi na xel ma bàyyi xel wuy ma des ñëw far buñ dogoo ba pare xolal walaa ñëw des si ko dëgg na yaa ngi rouler booy dem leen ay waa jëm leen waaye yéen da ngeen di yàq rek dem leen allez no war na mën a dugal Grand Yoff ay disque d'or ay disque platine ah mais bien sûr mais rek ak liggéey ah job de Adi ko mata ko yéen waa Tëngéej moo jiin wuy sama ndey doxal ak moom moo jiin wuy yaay